mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalul alxalifatul am li taifatil murida al cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal te wéral ko moo njabootu Serigne Touba gépp ak askanu diine jépp muy diine lislaam bu ngeen gisee jataay bii tey ci daarul xuduus ci kanam Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo tooge toogaayu cheikh Mouhamadul Moustapha nu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu wonnu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ji ba naal yi mu naal yëpp naalal ko cheikh Mouhamadul Moustapha naalal ko yoonu murit naalal ko jullit yëpp mu àggale ko ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp bu ngeen gisee jataay bii di ngeen xam ne la daan xew muy xew-xew bu mag bi jubsi na muy lan muy màggalu ko ashuruna muharram muy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Cheikhul Khadim ñibbisee woon ci dëkkam bii di Touba muy dëkkam bi mu gënoon a bëgg te suñ borom natt ko ci lool nag ngir fiire gum koy fiireeg lu mu doon mu bëgg ko waaye mu waxoon nag ne te dénkoon ko taawam ba mu doyloo woon gannaaw muy Cheikh Mamadou Moustapha mooy su ma fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xat dam bis boobee nag di bis bu rëy ñu yàgg koo def itam ci bi fi Cheikh Mamadou Moustapha nekkee ba bi mu fi jógee njaboot gi mu fi bàyyi gépp ku tooge ab toogaayam nga di woote bis booba di ko màggal nit ki nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Moustapha daan màggale ci ndigalu Serigne Touba ren jii nag muy war a dëppoo ak fukki fan ak juróom ci mois de juillet ci 2025 bi ñu jëm sëriñ bi itam nag woote ngir yëgal ko jullit ñëpp ngir yëgal ko taalibe yëpp ngir yiwu rëy wi nga xam ne moom la ci Cheikh Mamadou Moustapha waxoon doy na caa tudd rek mooy Serigne Modou Moussa daa waxoon ne képp koo xam ne fanaan nga fi ci guddik ashuruna muharram ba bët set nga wecc ci ay bakkaar loolu nag suñ doon seet ci àdduna bis boo xam ne noonu lay raxase nit ci ay bakkaar du yomb su fekkee ne am na loolu doy na sëkk ci wax jagle gi nga xam ne moom la bis bi am Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba itam bi mu fi toogee ba léegi màggal gi nii nga xam ne noonu la ko Serigne Ahmadul Mokhtar di wootee moom tamit noonu la koy wootee noonu la koy màggale ndax ci kër gii nga xam ne mooy résidence Cheikhul Khadim bi jàkkaarloog jumaa ji bi mu toogee xalif général des mourides ba léegi fa la koy defee ba bët set mu dem ca barab ba kon loolu lépp day firnde rek ne bis bi bisub jullit ñëpp la bisub taaliba yëpp la waxtaan wi nag tey niñ ko bëgg a tërale dañuy jox sëriñ bi nga xam ne muy sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Mamadou Moustapha te woote màggal gi ci ndigalu sëriñ Cheikh Mamadou Mountakha mu ubbi def ay ñaan suñu noppee ñu jox sëriñ Modou Baara moom sëriñ Abdoul Khadim moom Cheikh Mouhamadul Amin moom Cheikhul Khadim mu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo toogee jataayu sëriñ Mouhamadou Moustapha te woote màggal gi suñu noppee itam ñu jox sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mu yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Sidi Makhtar mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Baara bu ñu noppee itam ñu jox Serigne Ahmadou Ndiaye Ngeeraan kàddu gi mu wax ci turu mbooleem njabootu Daaru Xudus waaye ak ci mbooleem njaboot daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi te ku ci ne am lu rëy lu la war ci màggal gi te mu jar fàttali la ko kon noonu mooy jataay bi di leen xamal ne itam mbale mi nga xam ne Serigne Modou Moussa ci boppam moo ko digle woon te daa ko taxawu nga xam ne dañ ko daan def lu jiitu màggal gi di ñëw loolu it jàpp nañ ko fukki fan ak benn ci mois de juillet fii ci Daaru Xuddoos ak li ko wër waaye di xam le it ne turandooy Cheikh Mamadou Moustapha yi nga xam ne Serigne Moustapha Salihu Mbacké yàlla na suñu borom yokk ay leeram moo ko jiite woon te daan ci taxawaay bu mat ci wetu magam jii di Serigne Ahmadul Mokhtar taxawaay boobee mu daan taxaw Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad moo koy taxawee Serigne bi itam jox na ko ci ndigal te it ànd na ci ak moom kon ñu jox kàddu gi Serigne bi mu ubbi jataay bi ñaanal. Serigne bi ne mi ngi nuyu bokk yi fi daje ak taalibe yi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi nuy dégg te di nu seetaan Serigne baa ngi leen di xamal ne woote bii li ko waral moo di rek fàttali màggalug Daaru Xuduus nee na du màggalug kërug Daaru Xuduus sax waaye màggalug Touba yoon wépp ndax màggalug sëñ Touba la
nee na mi ngi daje ak fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram. sëriñ bi ne mi ngi ci woo julit yëpp di ci woo taalibe yëpp. nee na mi ngi sàkku it ñu defe ko rek nañ ko daan defee. te mooy jiital ca jàng alquranul karim ak nag di julli ci yonente bi lépp loo xam ne rek ci jullit la ak mboolem loo xam ne mooy amal saalihaat yi nga xam ne mooy jëfi jullit nee na nañ ko bari ci bis bi. fonk teertu gan ñi. nee na yéen ñi dëkke Touba it na ngeen waajal ci teertu gan ñi ñëw. te dalal leen. te it ngeen dalal leen. te lu ngeen mën ci teral leen ngeen def ko. te lu ngeen mën ci teral leen ngeen def ko. nee na màggal gi booba ba tey noonu yi rek lañ ko baaxoo defee. nee na naka jëkk noonu rek lañ ko daan defee. kon nee na soppiwul dara nan def noonu nee ñu ko daan defee rek mi ngi koy digal taalibe yëpp ñu defee ko noona. sëriñ bi ne alxuraan ji day ñor na ko ci lool ndax dafa ñoroon boroom. turu yàlla it na ngeen koy fonk muy xasida sëñ Tuubaa yi nga xam ne almadhu wa salaatu rek la feesee nee na loolu nañ ko fonk ci bis bi. lépp xam ne rek lu baax la loo xam ne dañ ko def ñu yokk ko. nee na lépp loo xam ne mooy amal saalihaati jullit sëriñ bi ne mi ngi digal mbooloo mi ak taalibe yi bis boobu yi nañ ko ci bari lool ngir dara jaale ko ngir njukkale ko sëñ Tuubaa. digal nañ ko sëñ bi tàggu nañ ko ci am ci ndigal doo ko annoncé. nee na bis bii li muy doon bis bu fi yàgg bi mu ko daataan yëgle tey tàggu na ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi sëñ Tuubaa ba mu jox ko ci ndigal ànd ci ak moom. xam ne moom moo ci yem. xam la ne moom mii ñoo ci yem ci bis bi li ko ci war rek moo ko ci war. wala lim ci yéene ak lim ci def sax defu ko ci. mel na nee na gis na ne sëñ Muntaxa fa mu ko àggale sax ak lam cee jëf daa mel na ñoom ñii sax di waa kër gi lottu nañ ci. kon yëg na bu baax ne bis bii bisama ndax bisu sëñ Tuubaa la te moo fi nekkal sëñ Tuubaa. nee na yëgal nañ ko waaye nag gàlluñ ko ci dara waaye moom moo ciy gàlloo lépp. dafa xam ne màggalug boppam la mu téyel ko boppam. kon sëriñ bi ne mi ngi ñaan jullit yëpp rawatina murid yëpp ñu bokk jàpp ci bis bii di bisu sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee Tuubaa ci bërëbam bii tey. nee na nañ ko daan defee nañ ko fonk defee ko noona wala nu ko raw xam ngeen yoon wa nee na bu mu raaf. nee na ñëpp yokk seen i pasteef ci bis bii di guddi googi di xisroona muharram. mi ngi digal kenn ku nekk la nga ca baaxoo def ci lu baax. nee na nga yokk ko gën koo fonk waaye bu mu ko yées mukk. sëriñ bi ne jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul sunu kilifa di Baye Ahmadul Mokhtar Mbacké mi fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. kàddu gi nag li ko waral dafa jot ndigal ci kilifaam di kilifa yoonu murit wépp di a Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké al xalifatul aam li tariqatil muridiya ayyadahu llah wa nasara wa ataala baqaahu fiina. sëriñ bi ginnaaw bu mu jotee ndigal ci kilifaam googu yi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké ci lu jëm ci bés bu màgg bii nu dëgmal te muy bésub boppam moom yi joxe ndigal li fii mu jëm si it di bésub boppam moom mi jëwriñu liggéey bi di Baye Ahmadul Mokhtar Mbacké di ci woo murit yëpp di ci woo jullit ñëpp ndax ki ñu koy wooteel ku dib jullit ku ne am nga cër ci moom di ci woo murit yëpp ndax seen bésub bopp la di ko fàttali ñim bokkal sëñ Tuubaa ndax ñoo bokk liggéey bi ab tool nag mënut a ñàkk jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci kaw suuf di jëwriñu liggéey bi moom mii la di Baye Ahmadul Mokhtar Mbacké mi ngi ciy woo jullit ñëpp fu ñu mën a nekk li ñuy woote mooy lan bis bu màgg ba
Serigne Touba doon waaj xam ni itam ni mu ko bëggee noonu la ko yàlla la ko sun borom di defale te it day laaj ay taxawaay ginnaawam taxawaay yu mu jël yëpp teg ko ci loxol taawam ba muritam ba taalibeem ba kam defar ba doyloo ko sotti ko ci moom ba muy moom di Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Kamal mu dénk ko liggéey bi ak andi gi ci Touba ak la ca topp muy téye yoon bi ba nos ko ba fii may waxe yow ni muy doxee Cheikh Mouhamadoul Moustapha ku ne ameel nga ko ci njukkal ndax lépp mooma bi liggéey bi matee ci njaareem Serigne Touba jiitaloon na ndigal li ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ni ko bu liggéey bi matee Touba la am nu mu ko waxee boo mu yóbboo Touba te xat dammul lu ngeen bëggati danaa leen ko defal lu ngeen songati da ngeen ko daan te lu leen song dana daanu ba léegi noonu la yoon wi doxee te loolu liggéeyu Cheikh Mouhamadoul Moustapha dafa tabbi ci biir bu baax a baax bés boobu mooy bés bi nga xam ni bés bu ñoroon sëñ Touba la mu doon ko ñaan yàlla allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka sun borom maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci samay bés muy bis bi may dajeeg yow bi ko sun borom nangulee mu wax ko ba ñëpp dégg ko da koo bind wax ni akramani bila xuruji badani min watani li nafi ahlil muduni sun borom daf maa tarale man Ahmadou Bamba sama jëm sama kër lay mujj fii mu tëdd nii tey mooy kër gi mu jëkk a sanc ci Touba tudde ko Touba mi ngi ci biir ci penku jumaa ji loolu waxoon na ko lu jiitu loolu di am bi ngan gi jege see itam nga xamante ni liggéey bi jeex gi mi ngi jege muy war a ñibbi si Touba jege gi itam da ko wax diyaafatul ilahi wal muxtaari li yatawajjahat bilastitaari ngan gi ma yàlla di nganale ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam agsi na te it du ma ko nëbbu sëñ Touba nag bés bii moo ko jëkk a wooteel boppam kon moo ko jëkk a feeñalal boppam diyaafatul ilahi wal muxtaari li yatawajjahat agsi na waaye nag bilastitaari du ma ko nëbbu luñ dul nëbb nag mooy li ñuy woote kon Baye Amadou Makhtar ci loolee sëñ Touba waxoon ni bis bi agsi na ngan gi ma yàlla ak sallallahu alayhi wa sallam di ganale agsi na te du ma ko nëbb bis boobu yi moom it lay feddliwaat di ko gën a woote di ko yëgal bokk yi mbokkal sëñ Touba yëpp di ko tàmbalee nag ci kër boppam gii ndax mooy tàmbaliwukaay bi ndax Cheikh Mouhamadoul Moustapha mooy ki jiitu ci liggéeyal sëñ Touba ginnaawam yilif lépp lu sëñ Touba yilifoon yilif yoon wi wàcce boppam ba teg yoon wi ci raay boo xamante ni dootu ko wàcc mukk ci diir bu gàtt mu xam ne li ko sëñ Touba doon def loo mat na mu dem wuy ji sëriñ di ci ba li tàmbalee ci kër gii di kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada sëriñ bi bàyyiwu fi kenn te xam na ni ñoo bokk liggéey bi fàttali rek la li tàmbalee ci kër soxna Fatija Mbakke bint Cheikh El Khadim ba ci soxna Maymunatu Mbakke laylatul xadar bàyyiwul kenn ci diggante boobu li tàmbalee itam ci ñi nga xamante ni ëtt ya ñu yilif ak la fa nekk Cheikh Amadou Bamba ko fa def te ñu xam ko lool nag téyel sëñ Touba liggéey bi muy cheikh yi li ko tàmbalee ci kër sëñ Adama Gueye ba ci kër sëriñ Aïssa Dieng sëriñ bi bàyyiwul kenn ku nekk ci diggante boobu yéen ñi nga xam ne nag yéenay cheikh yi aju ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha yéen moom yéenay borom liggéey bi sëñ bi mi ngi soññi ñëpp waaye daanaka yéen jëruloon na soññi ndax xam na ni waaj ngeen ba noppi ndax seenu bisu bopp la donte bis bi bisu jullit ñëpp la sëñ bi nee na mi ngi koy yaatal ci réew mépp di ko yaatal ba bitim réew di ko yaatal ci ëtti diine yi nekk ci biir réew mi ak fu ñu fi mën a bokk turuxu suuf yi yëpp sëriñ bi mi ngi leen di woo ci seen mbirum bopp ci mbir moo xamante ni dan koo bokk ni nu bokke sëñ Touba bokke ko lislaam bokke ko sunu borom noonu lan bokke bis bii nu dëgmal sëñ bi bàyyiwul kenn ñi nga xamante ni itam sunu borom daf leen a teg ci kanam réew mii ñu nekk di Sénégal li ko tàmbalee ci président de la république ak képp ku koy jàppale ci liggéey bi ay collaborateur am rawatina ñi nga xamante ni ñoom lañ nekkal ci région bi muy gouverneur de la région de Diourbel ak préfet ak sous préfet ba ci le maire Abdou Lahad Ka ak ñëpp ñi nga xamante ni nekk na ci seenu ron sëñ bi bàyyiwul kenn ñi nga xamante ni itam ñi ngi yëngu ci wàllu siyaasa ci réew mi te féete ci yeneen i fànn ak idéologie bu ñu mën a amee sëñ bi mi ngi leen di woo ndax moom nit lay woo jullit lay woo ci lu baax te lu baax dee su ko xatal des ko yaatal te lii lépp aw yiw la su sañoon ñëpp fekke ko jariñoo ko ndax sëñ bi kat waxoon na ni sëñ Basiru mi doon wax léegi wax na ko sëñ bi daf ni képp koo xam ni asruuna muharram guddi googu di ñaar fukkeelu guddi gi fanaan si nga ko Touba
te fanaane fi li yàlla bëgg boo xëyee set nga ciy bàkkaar ba mel ni bis bi nga gane woon àdduna saa boobu mel noonu da bareetul ci jamono jeem am na nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax Cheikh Mamadou Moustapha waxoon na ne Isruuna Muharram bis la boo xam ne attan na lépp te jamono toll na foo xam ne ku ne yaa nga yanu loo attanul boo gisee ku ko attan nag man la koo yanul defe naa ni daw jëm fa wàññiwul dara nañ ñëpp ñëw ci bis bi sëñ bi wax na ko waxal na ko boppam li ko gën a ñor te mooy njalbeen gi mooy njàngum alquranul karim te sellal ko tam bari lool lépp ñu def ko addee Cheikh Ahmadou Bamba salaatu ala nabi la ci teg salaatu ala nabi mooy xasaayiti sëñ Tuba yaakaar naa ne diiwaanu salawaat yi bu ëppul ci xasaayit yi itam bari na ci lool salaatu sitta bi ma dexi sitta ba muy lim salaatu la jëkke moom sëriñ Tuba bi sëñ bi noppee ci alxuraan salaatu la ci teg julli ci yonante bi kon loolu mooy xasaayiti sëñ Tuba liggéey bi itam nee na dara soppiku wu ci la ko tàmbalee ca Cheikh Mouhamadoul Moustapha ma ko jëkk a def muy dox ci loxoy ay kilifaam ba agsi ci moom mii nañ ko doon defee loolu da koy gën a dëgëral di ko gën a feddli waaye dara lu ca soppiku wala lu mu cay wàññi amul loolu it jullit yëpp nañ ko xamee noonu murit yëpp nañ ko xamee noonu sëñ bi it mi ngi xamal ne suñ borom defal nañ ci tawfeex joo xam ni néew na ku ko am tawfeex ji ci jiitu mooy màggalug daaw gi moo nekkoon centenaire bi kon fekke nañ téeméeri at yi màggalug ren gi mooy ubbi beneen centenaire bi jëm si ci kanam kon ku fekkee njeextal centenaire bi fekk ubbiteeg beneen centenaire bi loolu tawfeexi Sëriñ Tuubaa la joo xam ne defal nañu ko sëñ bi yàlla na nga ko yàgg a jiite ba fi nga ko bëgg a jëmee fi la ko sëñ Tuubaa jëmee la yóbbuloo fi la ko Cheikh Mamadou Moustapha yóbbuloo nga àggale ko fa ci sago tam yàgg lool te tase ceeg mbégtam Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké sëñ bi mi ngi sant ñëpp di ko fàttali ñëpp bés bi fukki fan ak juróom ci weeru juillet bii ñu nekk lay doon war a dajeek talaata di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram muy talaata kon na ko ñëpp bàyyi xel liggéey bi daal mooy jàng alquran ak xasaayid ak wuy si sëriñ bi ci Touba ak nekk fi ni nga xamante ni boo nekkoon ci kanam sëñ Touba doo ci soppi dara loolu rek la sëñ bi woote yii wi nga xamante ne mi ngi ci bés bi te sëñ bi du fekk lu sun borom xatal mu di ko lu sun borom yaatal mu di ko xatal moo tax mi ngi woo ñëpp ngir bëgg ñëpp jariñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëm ko tedd gi maa ngi yëkkati kàddu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha sa jëwriñ ji nga xam ni moo la nekkal ci sa njaboot gi njabootu Cheikh Mouhamadou Bara daanaka nag dañuy jéggulu ndax sëriñ bu xasee yëkkati kàddu te li ci mat a wax yëpp mu wax ko sëñ Modou Bara itam li mat a dolli yëpp dolli na ko ci ba mat na sëkk wante suñ déggee sëriñ bi woote na ba noppi digle ginnaaw dafa woote màggal gi wax ni mu ko bëggee ak ni mu koy defee joxe ci ndigal sëriñ Moustapha li mu wax mooy ndigal loolu rek ñu topp ko ni mu ko santaane dégg ngeen ko tàmbalee ko ci njàngum alxuraanul karim jàng xasaayiti sëriñ bi istixfaar zikrullahi ak tasbih tahlil lu ci waay mën nga def ko lu ci waay doon def ci lu baax nga yokk ko moo tax Cheikh Moustapha di wax ni mi ngi woo mboolem buntu këri njabooti Cheikh Mouhamadou Bara yëpp mboolem cheikh yi nga xam ni ñi ngi ci biir ron Cheikh Mouhamadou Bara ak taalibe yëpp yi nekk biir Sénégal ak mi nekk bitim Sénégal ñoom ñëpp ñu àndandoo ni ko sëriñ bi diglee bëggee ko noonu ñu ànd ak moom defe ko noonu ba mu amee ko noonu su ko defee liñ bëgg lépp dinañ ko am ndax bis bi bis la boo xam ni bisu póot ay bàkkaar la bisu faj aajo la bis la boo xam ni mooy bis bi gën a loon ko tedd ki ba mu ñaan ko boroomam ni ko sëñ Modou Bara waxe kon Cheikh Modou Moustapha al Karim lim ci daan wax jar na sol dalli weñ di daw ba mu xar ngir fekke ko jar na ku ci am menn mbubu ñaari mbubu nga jaay menn mi ñëw fekk ci bis bi ndax li ci nekk ci aw yiw ak i xéwal ak i teraanga kon Cheikh Moustapha al Karim di ci woo ñëpp rawatina taalibe yi mbokk yi ak xarit yi waaye di ci potoxluwaale rek ci wooteb Sëñ Modou Bara di ko yëgal mboolem xulafa yi nga xam ni ñi ngi ci biir Sénégal te ngànk durux yi te at mu nekk ñooy ànd ak Baye Amadou Makhtar ñëw di màggal gi sëriñ bi ngi leen ko yëgal di ci faat di ko yëgal di ci woo ñëpp di wax ni bisu faj aajo la
bisu fóot ay bakkaar la kon bis boobu bu ko kenn wuute waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. barakat Cheikhil Khadim. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi sos suñuy kàddu ci fii kilifa yi bàyyee seen kàddu ndax li ñu waroon a wax ci bis bi sëriñ bi waxal na ko boppam. njabootam gi topp ci gannaaw it leeral nañ jëmmi bis bi waaye nu yëkkati sunu kàddu ci turu njaboot gi ne njaboot gi nag jëwriñi kër gi mooy sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem dawaayir yi nga xamante ni ñooy socc ci kër gi ak mboolem taalibe sëriñ Tuubaa yi fu ñu fi mën di nekk ci ñu gën a waaj gën a am yitte gën a farlu ci jëm ci bis bi ni ko bokk yi waxe mooy bisub njëggal la wa ma kaana lahu li yaasibahum wa hum yastaxfiruna loola rek lañ fi nekke muy jéggulu ak sant ak ñaan sun borom dara waru ko waaye warlu na ci boppam ni bu ngeen santee ma dolli leen warlu na ci boppam ni bu ngeen ma woo ma wuyu leen warlu na ci boppam ni bu ngeen ma dee tudd dana leen fàttaliku loola rek la ñuy def ci bis bi loola nag moo taxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha mi woote woon bis bi waxoon ni juboon na ci ak boroomam ci képp ko fi fanaan boo xëyee da nga set wecc ci ay bàkkaar loolu nag waa jàpp ni jullit bu am xel foo ko mën a dégg da nga sol sawi dàll ngir jëm foofa fii leen ko wootee ci Touba te moom day waxoon na ni sëriñ bi wax na ni def lu baax fépp la baax waaye Touba la gën a sakkane fii lañ ko woote bi nag waxtu ci ne dafa daan ànd ak i wàccaay muy am mbale moo xamante ni nii daanañ ko gàttandoo bis bi te Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali woon ko defaloon ko boppam waxoon ni itam ni ku fi buub luy tolloog tàggum piccum perantaan suñ borom buub say bàkkaar pas-pas ba ak yéene ja Sëñ Tuubaa attan na lu ëpp loolu itam bokk ci li nga xamante ni ñu ngi koy fàttali njaboot gi ñu jàpp ko la 11 ci weer wi ji ñu nekk muy mois de juillet bii di teru naka noonu itam siyaaru asura bi bokk ci yi nga xamante ni daan nañ ko waajal bis bi muy njaboot gépp àndandoo yeesalaat seeni pas-pas yeesalaat sunu jaayante yeesalaat sunu yitte ci daw jëm ci Sëñ Tuubaa rek loolu itam ñu ngi koy fàttali mboolem bokk yi di fàttali itam barab yi nga xamante ni barab yu fasantikoo la nga xamante ni daan nañ ko fa def moo xam ci Mali la moo xam ci Côte d'Ivoire la moo xam ci Italie la moo xam ci États-Unis d'Amérique la moo xam ci Europe fu mu ci mën di doon rek bis yooyu yëpp ñoo ngi leen di fàttali ni defin wa mooy def ko ci sunna def ko defin woo xamante ni ka tax ñu di ko def doonte wuutewu ko waaye bu soppikoon jëmm waaxoo tànkam dugg ca biir kenn du soppi la ngay def lépp loo xamante ne ni wuute na ak loolu nag sëriñ bi wuutewut loola loolu itam ñu ngi koy bàyyiloo nit xel yi bu baax a baax muy wax ni daal bis bi bisub njëggal la bis la boo xamante ni nit bis tollu ni ndax Sëñ Tuubaa moo ko ñaanaloon boppam doon ko toppandoo sangam ba sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqa na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi nga xamante ni ci laay daje ak yow moo tax bu jamono indee gis-gis yu wuute it bañ ni bisum naqar la Sëñ Muusaa daan wax ni du ca Sëñ Tuubaa de moom du bisum naqar ci moom bisum mbégte la ci moom ndax bis boobee rek moo taxoon muy sonn kon bis boobu ñu ngi koy fàttali mboolem njaboot gi mboolem dawaayir yi mboolem soppe yi ak wëllëre yi mboolem umma islaam yi bépp ñu ngi leen koy wax waaye noo ngi doxañ suñu yitte ci biir bis boobu bii di ñaan suñ borom jàmm ci réewi islaam yëpp di ko ñaan xéewal ci réewum Sénégal nawet bu teel te barkeel bu ànd ak jàmm di ñaan itam noonu lislaam yi yal na leen suñu borom na saxal ci darajey bis bi ak borom bis bi ak ña ko sosoon ak ñi ko taxawee ba nëga ni ci seen barke yal na ci suñu borom sukkandiku na saxal mboolem noonu lislaam yëpp barkeb Sëñ Tuubaa kon bis baa ngoog ñoo ngi koy fàttali bokk yëpp
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi woote baa ngoog ñaar fukki fan ci weeru tamxarit di fukki fan ak juróom-ñeentee guddi gam di ñaar fukk la sëriñ bi woote mooy bis bi sëriñ bi ñibbisee woon Touba mu ngi tolloo ak fukki fan ak juróom ci mois de juillet 2025 bi ñu nekk sëriñ Modou Bara wax na ko léegi tawfeex la ñi am ñu fekkee xarnu bi sëriñ bi dundoon ñu fekke ko fekke xarnu ba ca topp kon nag loolu sunu ci suñu borom dimbalee nañ ko mën a sant rek mooy lépp loo xam ne moo ko neex te moom la digle ñu nekk ci te loolu mooy li sëriñ bi woote kon woote baa ngoog sëriñ baa ngi leen di séentu tey wax ñi dëkk ci dëkk bi ñëppit nañ daan def ci yaatal seeni dënn yaatal seeni kër ba gan ñi buñ ñëwee man fee nekkee nu neex sëriñ bi loola itam mi ngi leen ciy soññ wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.